Bamba bi ñëpp di xaar mu di diggante kii di rëg-rëg ak ki nga xamante ni moo di Sathiès di combat bu rëy, combat boo xamante ni ñëpp a ngi koy xaar, mu di combat bu ñaar ñoo xamante ni doomi mbër lañ. Bu ñu tàmbalee ci ki nga xamante ni moo di rëg-rëg, xam ngeen ni bari na ay pouvoir lool, ndaxte mi ngi tàmbalee làmp ci 2011-2012 saison boobu ci bi mu daan di ki nga xam ne moo di Aliou Seye Junior, ba nii nga xamante ni noonu la daan ki nga xamante ni moo di guy gi ci 2011 saison 2021-2022 moom nekk boo xamante ni bari na loolu ay victoire. Daanaka sax léppam ay victoire la ko dajale ak combat yoo xamante ne sans verdict la moom kii di rëg-rëg. Bu dee kii di Sathiès moom xam ngeen mi ngi tàmbalee làmb moom ci 2008 saison 2008-2009 ci bi mu jëkkee daan ki nga xamante ne moo di Boy Diouf, nekk noonu noonu la continué moom ba ni mu amee première défaitam ci diggante ma kii di Malick Niang ci saison 2012-2013, naka noonu mu amaat beneen défaite ci saison 2017-2018 bi ko Boy Niang daanele. Yeneen yëpp ay victoire la ci doon tegale moom kii di Sathiès. Moom nag mi ngi mujjee bëre ci saison 2020-2021 mooy bi mu amee ndam ci kaw ki nga xamante ne moo di Moussa Ndoye, moom kii di Sathiès, naka noonu daan na Cité, daan na Nes, daan na Lagro, daan na Jordan, daan na Moussa Dioum, daan na Tonnerre, daan na Boy Sey, daan na Zarko, daan na Nico Rill, daan na Boy Ngaye, daan na Wulli, daan na Boumba Dieng Junior ak ki nga xamante ne ki mu njëkk a bëree di Boy Diouf, ñooñu ñëpp moom Sathiès moo leen daan. Kon combat bu décisif la boo xamante ne ñu ngi xaar la nga xamante ne moo ci war a tukkee ci victoire ci ñoom ñëpp, maanaam képp ku ci daanoot démérité woo ndaxte jàmbaan ka waaw, ndax ko ci nekk palmarès bu baax a baax nga am ci ñoom ñooñu ñëpp waaw. Mooy noonu kon ñu xaar li nga xamante ne mooy combat bi ba am ñoom ñaar kan moo ci am ndam.